ندلو سبي على في دنيا والآخرة مؤمن يبدا دنيو جيران وجوبي مؤمن الإسلام في بدلوان كندام دا بني مسخم بيتم الإسلام في ومو وطمو رمو مامريكا جارا جارو جلن دائما سجم صلاة الفاتحة أجورة الكمال مين جسانو لفلام سيدنا محمد ماما ديتها بجام بيالا يفكر تكتا دي سنگام مين كان يكمت الورا بخليفة الله مين جمي صلاة الفاتحة سنگمي موالي سنمي بدوان I'm Rasulullah.
نانا محمد فال دومم اك اي بوكم لاج نكو مليون نانا نياري ات لب كو غور غور اندي مليون نانا بابا جوب دوم سامبا جوب اك بيزالي لاج نكو مليون نانا ميسا سيلان جاي لاج نكو مليون نانا كو باخلا نانا ني نين كو دون تاغي نانا لول دغ جو وير لا نانا ديف نان موم 5 ans نانا ميغي دكون ليبرتي 5 موم مو دك ليبرتي 4 نانا مان 5 ans نانا ني مو ملني نانا دار بيت كو جي سيرن بابا كرسي و بابام نيكو ليغي دانا لا جوخ بنين بيسو غام وي كزو رجب موم مو وارال غام جي موي گودي گو ري نك ري ndax julli ken xamul katanam ken xamul njariñam jeriñ kessel ngeenel kessel la njariñal kessel la boy julli tisbar boy julli tisbar allahu akbar bone allahu akbar allahu akbar bobule ñatla ci tok tisbar muni ñaatala ci tisbar ñaar fukk kabar la ak ñaar takusan ñaar fukk kabar la ak ñaar timis fukk kabar la ak juroom ñaar ge ñaar fukk kabar la ak ñaar suba lo ndax tariba yi ma yi nekkon sama ginnaw yeb di jang alquran mo len fa indi ta at mu jot la ak ay xewal yu cey boole di gëreem koki ci kanam ben association bu nek koki bo xamanteni momit da fay dox ci social def nañ fi lu bax yu bari ci école yi ci hôpitaux yi am benen association bo xamanteni mi ngi tuddu koki info ñaari association yépp ma bet ma bokku ci nak bokku ci bu baxa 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 bax légui la recevoir ñaari délégation yépp kenn ku ci nek andi nga say xéewal ak say cadeau yu rafet di sakku ñaan ma di len ñaanal nak ci radio bi nga xamanteni ni ak kepp ku fi tew yalla suñu borom yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mo ni radio lo ci ñaan yalla may lako kon ñaan len kon yeen ñooñu ak kepp ku fi andi sa gëreem fi yalla yalla fa sa aaju di gëreem len ci doomi kokki di rafetlu sen taxaway xol nañu juma ji xol nañ bëgg bëgg juma ji xol nañu soxlay juma ji kenn waxu len ni damay peinture juma ji ñew peinture ko peinture bu rafet benen doomu ko ki ñew ni man dina changer ventilo yépp ñew changer ventilo yépp am keneen ku ñew ni peinture bi li ci manki won man dina ko def daldi koy def am keneen ku ñew ni man 12 bi dina ko bessal karale ko bamu ak ñi toog di participer seen i fukki dërëm ak seen i 100 francs pour ñu raxas moquette yi wala ñu nettoyé ko ñooñu ñëpp ñoo ngi leen di gërëm ak di gërëm yenn famille yi nga xamante ni nii dañoo taxaloo kër gi rek kollëre booleel woon leen ñu yàgg lool dafa mel ni birom wax na ko sax muy kër Ndiaye Diop رحمة وهداية للعالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وألوذ بالله الرؤوف الرحيم الذي يسبح له من في السماوات ومن في الأرض الملائكة الأنبياء والرسل الإنس والجن والطيور والجبال وكل من يدب في الأرض ولكن لا تفقهون تسبيحه هو الذي أول من سبح لنفسه حيث يقول سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أول من سبح من المخلوقات الملك المقرب أسرافيل
هو من الملائكة المقربين، هو المختص بالحياة، وهو الذي يبلغ أوامر الله لجبريل، وهو المكلف بالنفخات الثلاثة: نفخة الفزع، نفخة الصعق، ونفخة البعث. نفخة الفزع يوم ينفخ في السور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء. نفخة الصعق يوم ينفخ في السور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء. إلا من شاء. ميكائيل وجبريل وملك الموت. نفخة البعث وهي أيضا نفخة الحشر. وأسرافيل ملك عجيب في خلقه وفي قوته وفي قوة خشيته لله، له أفواه عديدة وألسنة متعددة، وهو ينظر إلى ربه ولا يرتجف عينه خوفا من أن يأمره الله سبحانه وتعالى، فإذا نظر نظر إلى الجهنم فبكى، فإذا نزل قطرة من دموعه على الأرض غرق الأرض كلها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. بوك جولي دي نيوغي لين دي نوي يين نيب غيناو بي نيو سانتي يالا سبحانه وتعالى دي مسلو تي موم سيطان ديكو سابال موم بروم ديكو سابال موم بروم سبحانه وتعالى موم لي خمو نيك سابال بروم بامو نان سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مو سابال بوبام كاج بوبام waye ki ñëk sabbal ci li nga xamanteni ni yalla moko bind ci mbinde fi moy malaika mu ñaan asrafil. Asrafil mom lañu denk dund gi. Asrafil mom la yalla y jox ndigal yi mu jox ko jibril. Asrafil mom la yalla y digal mu wal buftabi ñepp tit jaxare gi metti lol bam dess ñi nga xamanteni sobna yalla ni ñi duñu mësati ci adina ak ci alakhir yeb. Malaka momu mom moy wal buftari amna ñu ni nafakhatul faza'i moy nafakhatul sa'khi yeb bu ko malaka muy walé ñepp dañuy dé mu dess nak benen nafakha mu benen euf bo xamanteni daf koy wal mom asrafil suko eufé nit di ndek ñepp dekk mu afat ko nit ñi dajalo ngir wuy ji suñu borom waye dañu ni fasa'ikha man fis samawati wa man fil ardi illa man sha'a ñepp de ludul wala bok ñepp tit ludul ña nga xamanteni ni ñom la yalla sob ni ñi duñu tit budé ñepp dé ña nga xamanteni ñom la yalla ni ñom réyagulen ñu ni ñoña ñan la ñu ni mika'il ak jibril ak malakul maut biñu naf biñu walé buftabi fasa'ikha kullu man fil ardi ñepp dé mu def fa mika'il ak jibril ak malakul maut suñu borom subhanahu wa ta'ala ni يا ملك الموت من بخيا كان مو في دس ها تمام لاج بي مي لاج خمنا كو ذل جلال والاكرام ملك الموت ديكو دس ميكائيل اك جبريل اك ملك الموت منكو جلال خذ نفس ميكائيل جلال بكنو ميكائيل فام كوي وخه رك ميكائيل ني غن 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 دادي دال با جيم جي دا فري لول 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 بوي دانو نييب دنجكو ييب muni wat ko kan mo dess yow malakul mauti muniko jibril
modess ak malakul mauti muko ya malakul mauti mut moy del malakul mauti mi dan jeul ci ruhi di ray nit ñi tiit tay moy de mut ya malakul mauti famata mu de suñu ko subhanahu wa ta'ala ni jibril man bakhia fa yaqulu jibril man dama fi dess fala budda min al maut il faut de am il faut de am jibril dadi sujoot ngir magal borom bi bamu sujete ma nga yengal lafiya muy rafrafi ma nga nan ko subhanaka rabbi تبارك وتعالى يا ذا الجلال والإكرام أنت الباخي يوريا في دس وجبريل الميت الفاني جبريل مايكي داتي سني برام جل روحا نفخة البعث نك بين بفتوال بين خمين تنيني تلين يدك بجوكو والي نيبو نجي يدك وهي إلفو ندل واتي أسرا في الموم muni la asrafil malaka la mo xamanteni ni malaka mu doy ke man la ci dayo ak ci niko yalla binde ak nimu ragale yalla dayo malaka momu ken mu ko nat asrafil mi ngi am nak ay gemmiñ yu bere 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 gemmiñ ya am ay lamiñ yu bere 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 waye mom dara yitelu ko luddul sabbal suñu borom subhanahu wa ta'ala gemñam yu bari yoy lamb wu ci nek mi ngi sabal suñu borom ma nga taxaw famu taxaw rek jakarlo al-aras ak kursiyu beut yeddu xef ma ngi ci tek beut ye rek lepp ngir deglu ndigal borom bi subhanahu wa ta'ala neena bu xefe yalla man nako sante dara am lu ko ci recc bu xole fenen dafa xol jëm ci safara bu xole safara dal di joy té bu joyé rangon ñam ya tollu nañ ci bu ci bénn toxon ci kaw suuf suuf ci lepp la ndax dayo malaika mom kon malaika yi am yenen malaika yo xamanteni ni ñi ngi sabbal suñu borom ñi ngi taxaw rek di sabbal suñu borom bañ leen bindé ba ila yawmiddin am yenen malaika yo xamanteni ñi ngi taxaw rek di sabbal suñu borom ñinga sujjoot sax fa rek be ila yawmiddin am yenen yo xamanteni ñinga ru kon rek sax fa ila yawmiddin kon malaika yi sen tasbih ngok ñu ñew ci tasbihul anbiya bu ñu ñew ci tasbihul anbiya dañuy jël exemple rek ci yent yalla daoud alayhi salam yent yalla daoud fu mu tollu mi ngi sabbal suñu borom ba yalla tagatal ko doji ak bitti ba buñu ko déggé buy sabbal suñu borom ñom tamit dañuy sabbal suñu borom lélégé gis bitti muy naaw nek ci kaw jawuji taxaw sur place ci kaw jawuji di naaw di def ni buñu ma san dégg tasbihu daouda ñom non lañu daan def waaw kon ko koy tasbihu yent yalla daouda yent yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam da fa yemu ci jaamu gi yent yalla daoud daan jaamu motax muni ahabbu salati ila allah salatu daoud wa ahabbu siyami ila allah siyamu daoud kana yasumu yawman wa yafturu yawman li yalla gëna bëgg ci julli moy julli yent yalla daoud koor gi yalla gëna bëgg moy kooru yent yalla daoud ndax daan wor bis dog bis wor bis dog bis modi ni genn walu atmi yep dakoy wor te bu dagano ndax dañu continue di wor rek mom dafa arab bu dagano tamit lepp lay wor kon koku moy yent yalla daoud bamuy sabbal suñu borom yent yalla isa alayhi salam suñu borom daf ko laaj a anta khulta lin nas ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah way lu mu jëkkal sonte dafa ñu ka sabbal xal subhanak
سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق. إن كنت قلته فقد تعلمه، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ينتي يلا عيسى بنيت ني بغا كو ديف يالا ولا ني بغا ديف يالا مريم يالا داف كو فاج نيكو ان ياو ياو واخني نيت ني نان لا جام ياو اك ساي ген نيك نياار يالا واي دافا تيت بنيكو سبحان الله سو فكنتي ماكو واخ ياو خمغا داخ ياو خمغا لي نيك تي مان ليب واي مان خاوما دارا لو نيك تي وا داخ ياو يا خامل تسبيح يونس زنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في ظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ينتهي على يونس دفع و أي نتم دلن و دلن و أي أتي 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 صن نجلون كن ويو مجاك تكريك مر get dem yalla natugo bamou taxawé ci geej ga tassefa borom tassefa borom galia ñu yobale ko accuser ko ni jambu dawla sanni ko ci bir geej ga bamou ko sanné ci bir geej ga jeen wo wannu ko pour ba wannu ko jeun wo wonn ko wenen jeun wonn jeun wo wa dug ak mom ba ci bir souf mu lendam lol mu jaxle lol dali wo boromam sabbal ko ni ko man de magi xamni ben bur awul budul yow man de dama toy ndax dama waron na tok ba am sa ndigal soga genn foko dama waron di wey di wote rek ba ga jox ma ndigal wa kon de magi tu magi jegu sabbalam gogou moko genné ci jeun wowa kon exemple yoy lañuy jël rek ci tasbihul malaika tasbihul jibal wa tuyur pitié doti ñoñu feñ nañu ci yent yalla daouda waya lutax sabalul sen borom sabaluñu sen borom kuma khatarullah haqq qadri ah ñoom mënu évaluer yalla xamuñu dayo yalla motax sabaluñu xana xalaatuñu ci bi yalla di bind asaman ak suuf bam jëlé jawhar ba mana per bu rafet ba xol ko nazaratul hayba xol ko xolu respect mu nekk ndox mu xolaat ko bax gëné saxal dëñu jëm asaman gëné ay wañax wañax mu bind gëné saxar ak lay mu jëm ko mu bind ci asaman bind ci loola doon wañax suuf jël suuf tek ko ci ndox moma suuf di rëng rëngi taxawul ben place الأرض بعد ذلك دهاها والجبال أرساها دنيا نقطي ومنيك جرنج رنجي يلا أني بين ملاك مو خمنتني دايو بكر خمر نمتلو مم لدو قل تبير نخمة ملاك ما تلل نياري لهم بين تي مغرب بين تي مشرق بينك بين تي سو تيسوسي كن ملاك ما منم ورطلو waye terewul batay ma ngay bañ bañi ma ngay yëngatu suñu borom andi wat benen nak duwal ko ci bir geej gi malaaka mi taxaw ci taxu nak wi yanu suusi waye terewul batay ma ngay yëngatu yalla daadi andi aw doj tek ko ci digënté nopi nak wa ak taxu nak wa malaaka ma taxaw ci yanu suusi mo andi wat yenen doj wërale ko ko tax ñu mëna téyé suusi am ku ma sa laaj doj woon ni ko man ante yow yaay kan ni ko ana khaf khaful khadan al majid
ñettal boobu ñu yanu mooy xaaf xaaf bi nekk ci alquran mooy xeer bu rëy booba yanu malaakama malaakama yanu suuf si waaja laaj ko ni ko doji nekk ci sa wet nag moom lan lañ mu ni ko samay banqaas lañu samay banqaas lañu bu yàlla nammee alak benn gox ci gox yi indil leen tremblement de terre daf may digal ba yëngal lenn ci sama banqaas yi ya nekk ca gox booba zilzal am fa mooy tremblement de terre ajaban ya ilaha illallah kenn ku rek gis na tremblement de terre bi am turbi ba léegi ñi ngay génne nit ña ko ko di xaaf moo fa jaar yëngal benn branche am kon xaaf moomu moo yanu doj waa waaye ba tey suuf si sax bi ngay yëngatu yàlla na ni nuun nuun wala xalam ñu bëri nee nañu nuun mooy àllaw bi nga xamante ni ci la xalam di bind waaye déedéet ñu bëri nee nañu nuun mun la mën a jël la woo xam ni bu rëy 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 la jën woowa ca la nag wa mujjee taxaw nag wi xaaf nekk ci kaw muy xeer wu rëy wi xaaf malaayika mi taxaw ci kawam malaayika mi téye suuf si nit ak jinne nekk ci kaw suuf si ak bahaim yeeg garab yeeg lépp nekk ci kawam seytaan almalaun alrajim ñëw ci xuut boobu ni ko waaw yow xanaa gisoo li nga yem ci sa kaw lépp ah nag wu rëy wi xeer wu rëy wi malaayika mi nit ñeeg jinne yi di wadd wadd ci sa kaw xanaa mënoo baj ba ji yëngatu rek bu yëngatu woon ñoom ñëpp alagu deful de waaye intention wala boog xalaat ca ndax ca xalaat rek yàlla yónnee ko daaba xasara tuutee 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 tuuti mu ñëw jàkkaarloo moom ni sarax ca bakkan sonal ko lool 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 ba mu jàmbat ci yàlla yàlla génnee ko malaaka ma génnaat jàkkaarloo waat ak pax bakkan yi di ko xool gis boo xalaatatee xalaat bu mel nii rek dinaa dem si waaye ñu ni jëf jooju yëpp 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 mi ngi ci diggante kaaf wan nu kun innama amruhu ida arada cheyan an yaqula lahu kun fa yakun yàlla dafa ni kun rek loolu yëpp ñëw moo tax waykat ba nii la taxdaanna li makhluqin ala tamaa fa in dalika naqs minka fi ddin wastazriq allah mima fi khazaa'inihi fa in rizqaka bayna alkaafi walnuun wastagni billahi an dunya almuluki kama istagna almuluki an dunyahum an iddin khazaa'inihi ci magasin yooyu nga xam ne du jeex du mas a jeex waaw ndax yow sa wasak nekkul ci dudul diggante kaaf wa nuun fa inn risqaka bayna alkaafi wa nuun da nga doyloo yàlla bàyyi fële buur yeeg ñoom seen wastaxni billahi an dunya almuluki kama comme ñoom ni ñu jëlee àdduna bàyyi yàlla kon ku am looy sàkku sàkku ko ci yàlla bu soobe yàlla lépp dana la fafe ñu ñëw ci alxalam awalu ma xalaqa allahu subhanahu wa taala alxalam xalam la yàlla njëkk a bind li ko uktub bindal muy masa aktub mu ni uktub masa yajri bindal li ma nar a dogal lépp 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 bind ko waaw xalam bind jaam yi bind alxafaza malaayika yi nga xamante ni nii ñoo yore say mbir kenn ku nekk am nga malaaka moo xam ni mo
comptabiliser lepp loy def ñata nokki nga wara nokki soga de lan nga wara lek ci sa wërsek soga de dadi xaram dadi bind tamit al khazan bind al kutab man ak bind ben magasin bind aussi kay bind xafaza yoyu nit ki bu deme ba xafaza yoyu kenn ku ci nek bu ngon ku nek di nga dem ci khazan bi manaki garder magasin bi niko diwde nokki yi la fi noy li la fi lek li la fi nan boko dal di comptabiliser dal di fay bayyi le reste wa ñoñu ñoy xafaza yi khazan bi mom moy gérer stock bi gestion. Assalamu alaikum mbokk julit yi ñi ngi leen nuyu kenn ku fi nekk di turam ak santam di jox kenn ku nekk wàccu waayam di jiital ci nuyoo bi monsieur le sous-préfet ak son adjoint ak délégation bi mu àndal yëpp di nuyu sëñ bi di ko jox wàccu waayam jox jàllal sama nuyoo ci moom ko ko jabot yëpp jabotu maam Mokhtar Fall yëpp bayu ma kenn ci di nuyu monsieur le chef de village ko jox sama nuyoo mu jote sama nuyoo waa kooki yëpp di nuyu délégation yi nuyu yëpp ñu lim leen fii ñu ñu lim leen fii di leen wax naan ko lim leen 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 nuyu ñoom yëpp kenn ku nekk la jox sa wàccu waay di nuyu fondation bi ko jaarale ci ñoom jaar ko ci président bi mu jotle ko sama nuyu waa ko fondation bi yëpp nuyu nuyu set yëpp dem di ko jaarale ci njëgandoo bi nga xam ne moo ci mag ci set yi ko nuyu mu jox jeexle ko set yëpp nuyu dem ci yéen ñi ko jaarale ci soxna Aba Fall mu jotle ma sama nuyoo jigéen yëpp di nuyu population kooku bi ñu fi toog yëpp waaye ko ñaan ci bis bu tedd bii ñu weer bu fekkee ne bañuy xale ba léegi ñoom koy fekke fii gàmmu mam Mokhtar Fall yi nga xam ni bërëb bu sàkku ñaan la ci fi dikk di tàllal suñu loxo seen bi di ko tàllal suñu loxo mu ñaanal lu te xam naa ni moom ku ñuy ñaanal la di wax ni ñun ci wàll bi ñu féete ci ci benn bi ñu dégg ñu ndam lañ ci bëgg te liñ ci bëgg itam mooy liggéeyal askan wi rek loo xam ni ñu jëmale askan wi kanam ñu jëmale commune bi kanam bu amul ndox ñu yóbbu fa ndox bu amul courant ñu yóbbu fa courant ñun li nga xam ne daal askan wi sax dañuy taxaw taxaw ci taxaw ci ba tax na ku nekk ñoo fay bay suñu tànk def suñu tànk pour que lépp lu ñu am mal ko yi di kopp di wax ci li ko chef de village waxee léegi rek kooki moom dëggub alquran la wax dëgg yàlla lu fi ñaan mu nangu ndax lu ko waxee rek maama mu ko defoon maama daa numbe te loolu wax dëgg yàlla boo seetlu kooki bu ne xam ni kooki dëgg yu bëri kooku seetloo xam ni kooki mu ngi dem benn kon ñun ñëpp war nañ cee taxaw te li ñu koy may damay wax toujours rek ànd boolo nekk benn lu ñu mënti def ci booloom ñu nekk benn def dul nag fer kon nan boolee xol yi mu nekk benn ñu ànd bokk liggéey suñu bokk ak yi ndax lenn kenn ku nekk lenn la lay jari yaa ko liggéey sa bopp te la ñuy wax rek li am solo ma koy wax xale yi liggéey mooy jàmm yàlla première jàmm yàlla boo bëggee am dara da ngay dem boo dem liggéey dans sa doole li ci des nag ñoo ko bokk yii mu ñu ko xaaj ñaar ñun ñoo ko moom ñun fii def loo xam ne xéewal na ñëpp ko la bokk damay jox exemple toujours xëy na sax man mënaa jox exemple di ko may seen defe préf di ko di ko wax léegi dama ni koo xamee ni lu mu am yéen na la ko bokk lu mu am def ko bokk li muy def sax xam na ci loo xam ne xamu leen ko waaye ñi nga xam ne ñoo ko jege xam nañ ci dara lu te defewu ko lenn
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أسرى بعبده ورسوله مبعوثا رحمة للعالمين من المسجد الأقصى الذي بارك قوله من أرض فلسطين وجمع فيه ليلتئذ أرواح النبيين والمرسلين ليأمهم سيد الأولين والآخرين حتى يعلم أن دينه ظاهر على كل دين وأن شريعته القالدة النازعة لجميع الشرع والقوانين. وقد عل الله إسراءه بقوله لنوره من آياتنا إنه هو السميع البصير. ورضي الله عن شيخ التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيجي نوي نيب دي لن زيارة دي لن بالو أق دي لن بال أق دي نيان يالله سبحانه وتعالى يالن يالله دفل نجيكل بجاه النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم di ziaré ñëpp ci guddi gu tedd gi ci park bu mag bi ci nit ñu sell ñi muy guddi Isra wal Mi'raj bi nga xamni niko la cheikh de village waxé ci la yalla rañane won yenen te bi sallallahu alayhi wa sallam ngir teral ko nako seen haaj ma li miknati hatta ra'a ma ra'a min ayyi jismi sallallahu alayhi wa sallam ndax moy buntu yalla bi ayyi imrin atahu min ghayri la yadkhul sallallahu alayhi wa sallam moy buntu yalla bi nga xamni lu meuna ñew tawassulat yo meuna def te jaarewoko ci yaron bi sallallahu alaihi wasallam yalla faalewul lolu kon war nañu xam kan moy yaron bi sallallahu alaihi wasallam kon nak ñi ngi ci wéram wér moy wéru Isra wal Mi'raj moy wéru yaron bi sallallahu alaihi wasallam
waxna ñu ni shaaban moy wéru yalla donte ni wér yépp wéru yalla la waye dafa gëna tawkit ramadan top ci moy wéru xubuma bi sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam kon nak ñi ngi nuyu ñepp di len ziyara di jita ci nuyu bi nak borom dekk ndax alquran da fay wax ni waqtul buyuta min abwabiha kuy dugg ci keur da ngay jaar ci buntu keur ga te buñu waxe kokki dañuy wax serigne muhammadul khaban job ñi ngi ñaan yalla yalla ko yalla degeural yalla ko yalla may wer yalla ko yalla sutural bi jahi nabil mustafa sallallahu alaihi wasallam bi tek ci niyo bi ku tedd moy serigne makhtar narlo bi nga xamni mo jité institut islamique de kokki nga xamni suñu wayjuro ci ahmad tidiane fall dafa am way wo xamni daf ko fenton ne bismillahi ma ngi jema way bour bi di jema way ku jara way ci rew mi modi cheikh ahmad sakhir lo mo fi def lu ken deful ci rew mi dara ju sax alquran te wer te sello lo loy liggey bu reuy dekk de rew mi bu koy dalal bu koy deram du mbolo ludul tasare alquran ci rew mi khasside yi gënul na guddu waye dañ koy def rek ngir nuyo ko wa dara ji kon nak ñi ngi nuyu ki nga xamne mo nekk ci bobba mom moy serigne makhtar narlo yalla yalla degeural ko yalla yalla sam ko yalla yalla ar ko di tek ci nuyo bi te xam nañ nit ñom lañu waronu jité muy wa keur basine yi nga xamni ñoy suñu sëriñ ci lu feñ ak ci lu neub ndax ñun bo xasse sant ci rek ñun mom yaay suñu sëriñ ñun suñu mam lim ñu ci baye te mom moy cheikh sayyid al hadji malik radiyallahu ta'ala anhu roy la wuñ won keneen loolu la denkon khalifa bi fi nekkon loolu la denkon porte param bi fi nekkon mom la denk khalifa bi fi tok yalla ko yalla deugural bi jahi nabi mustafa sallallahu alaihi wasallam ci fonku gi mu fonku ti wawan leg leg buñu xawé soppi ci kaci sax da koy ñew dagat ne lepp lo xamne ci wawan da ko teural bu ko fi kenn soppi li ci mam yi bayiwon kon ba legi mo fi dox kon nak lolu ñu ngi la koy sédel diko sédel mboro mi di tek ci nuyo bi wa kër serigne magen mbay sen délégation ñew na fi dembu ñew na fi tay suba ñewat na fi ci cérémonie bi kon ñu nit kilifa go gënal fi yabal ñu koy ñaanal yalla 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 sam ko yalla yalla ar ko di nuyu wa kër serigne amdi ndiaye di leen joxit ñomit sen wacc way ak keur baye tala jaw ñom ñepp yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyara di leen jox sen wacc way bu baaxa baax di nuyu mbolem délégation yi nga xamni wacc ci nañ fi waye ba lañuy lim délégation yi dinañ lim autorité yi nga xamni ñoo ronu suufu jotaay bi ci sen jitt di monsieur le sous-préfet ñi ngi lay nuyu bu baaxa baax di la jox sa wacc way di la ñaan yalla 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 sutural la yalla yalla defal la tawfiq bi jahi nabi mustafa sallallahu alaihi wasallam yak sa arjume ñi ngi leen nuyu bu baaxa baax di leen jox sen wacc way di tek ci nuyu bi monsieur le maire al hadji salam may sen jay momit wax deug yalla ñu koy nuyu diko ziyara diko jox wacc wayam di la xamal ni sa terang ñew na fi dembu ñew na fi barki dembu ñew na fi tay yalla fi yag ñew bi jay nabi mustafa sallallahu alaihi wasallam yalla yalla degeural la di tek ci nuyu bi le chef de village al hadji cheikh lo djob nga xamni tay ji ñun ñi sax jangal nañu dars ndax fa zakir fa inna zafaati zikra alquran fa zakir yim wax yeb waye nga xamni kon doomu adama bi dafa gawa fatte e lolu dafa am solo nga xamni julli niko yalla fonke teranga yimu jox yaron nabi sallallahu alaihi wasallam yeb ci kaw suuf lako ko jox ba mu dess julli mu ragnal lako ko kon war nañu xam lan mo julli lolu nak thème spécial la ma sha Allah ci rappel bi ñu ngi lay sante bu baaxa baax di leen gëreum di nuyu it mbolem délégation yi nga xamni ñew nañu fi diko tambalé ci suñu ay wolleré
yo xamni wolene gor gui lañu won ñukoy sam bu legi te dara ñawu ci wa fi cheikh dañ nekké dañ nañ ko sam ak mom wa fi cheikh omar nekké dañ nañ ko sam ak mom wa fi khalifa bi nekké ñukoy sam ak mom kon nak ñoñu kenn ku ci nekk gis nañ la di rafet lu sété way fi dina am nak ñu ci tuttu ñu melne suñu ay mbokk wa kër bay samba gisé ñom ñepp ñew nañu ci seen jitt pap gisé ak alhaji bokkar gisé ak alhaji makhtar gisé ak mbolam délégation indi nañ ci tarango juré khalifa mi ngi leen di sédel ni jot na ci tarango gogou yalla ngeen ko yag def bi jahi nabi mustafa sallallahu alaihi wasallam ndax kolere suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa bokku ci yimi rek la yowal qiyam ooful bi ahli inna al-'ahda kana mas'ul kon nak yoyu lu am solo la fa tabarakallahu ñi ngi len ci sante bu baakha baax di len ci gëreem bi tek ci niyo bi batay wa keur njaay docteur nga xamni it ñu nak ñom la won seen maam ak suñu maam la won mu nekk dekk bo xamni dekk bu yag la ñi ñomit ñew nañ fi demb indi fi teranga ju reey reey ci seen jitt di alhaji pap demba njaay moko indi e ko ci loxo imam ahmad lamin kon nak ñi ngi leen di sédal ni ñoñit ñi ngi sammu digënté yu baaxa baax ñoomi ñi ngi leen xamal ni jot nañu ci seen yobënté di sante di gëreum wa délégation kër bay abdou kanji daayira kër bay abdou kanji ñoomi tew nañu ci jotaay bi indi fi ñomit sen teranga yalla yalla saxal yalla yalla arlen yalla yalla sam bi jahi nabi mustafa sallallahu alaihi wasallam bokku ni ci delegation yi batay wa kar bay abdou salam touré ñomit ñew nañ fi indi sen delegation indi fi sen teranga ci sen jitt modou fall touré andak rakam bay jaw touré mu bax momu fa tabarakallah ñu ngi leen yeggal jot nañ ci taranga ji yalla yalla samu leen yalla yalla ar leen yalla yalla defal leen sutura bi jahi nabi mustafa sallallahu alaihi wasallam ñi ngi nuy nak mbolem ñi fi tew ndax ku lim di nga joom waye dafa am ko xamni it fi mom duñ ko fatte muy le general maysa ndjay ñu koy sante bu baakha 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 baax diko gëreem diko ñaanal yalla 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 samu ko yalla yalla motali ay projet bi jahi nabi mustafa sallallahu alaihi wasallam li nga xamni mom lay def ci dekk bi li nga xamni mom lay def ci jeunesse bi li nga xamni ci lay def ci personne vulnerable bi ni febar ñep kon kogu ñu koy amal ngeureum ak sant bu baakha baax yalla yalla momit doli ko wer doli ko sutura bi jahi nabi mustafa sallallahu alaihi wasallam ñi ngi nuyu ñep di len ziyara di nuyu goor di nuyu jigen di nuyu ndaw di nuyu mag kon nak kep ko xamne rek ronu nga tay di tante bi ñi ngi lay nuyu di la jox suñu loxoy xol di la jox suñu waccu way di nuyu nak ko xamne bu gul ko koy tuddu moy cheikh lo jox waxnako moy alhaji njagalo nga xamne tabarakallah limi def bari na lu mu def ma sha Allah yalla yalla sam la yalla yalla sam la gor gui dem bima demé diko rendre compte ci li ngay def ci kër gi yi nga jaaral ci man bima koy wax mu ne ma so tolé ci tande bi nang ko siwol ba ñepp xam ko ndax lu baax ku koy def dañ ko wara wax yalla yalla deugural la yalla yalla si yagal teranga ci say loxo yalla yalla sam la non la mako waxe won suma accé ci yow na insiste ci yow ni mako waxe non la koy waxe neena mi ngi lay ñaanal yalla lo mel rewen bu deewena yalla ngi mo lo aw bi jay nabi mustafa sallallahu alaihi wasallam neena it mi ngi ci tek ben jarbatam wala ñaari jarbatam yo xamni moy abdou ndjay ak ali meng sen taxaway neena mi ngi koy rafet lu bu baakha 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 baax di ñaan yalla it ñoomit luñu mel ren bu deewene yalla ñu mën lu ko upp kon nak dañu jël
suñu kaddu gi suñu jëmmu ju ndaw ji jox ñu kaddu fondation bi mu nekk lu 10 waye ñu yello ko yalla rek waye di xamal ni it fondation bi di fondation El Hadji Makhtar Fall liko taxo juddu ak yeen projet la am ndax fondation bi bi mi juddu kilifa yaangi fi ñu gis ni ñomit nek nañ ay mag sonu lol ci kër gi sonu ci activité kër gi sonu ci juma ji sonu ci gamu gi sonu ci taxaway bu met set yi concerté wu ne ñun kat suñu wayjur yi war leen la mëna remplacer dañu wax ni goné nak su maggé ba sol dal baye mu jott ko li war baye war nako kon nak lolu rek motax ñu bëgg leen tekkil yeen mu gis wi motax set yi ne gamu gi lepp lo xamni matériel financier yépp ñun ñokay amul kon nak ñomit khalifa bi neena mi ngi leen di ñaanal yalla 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 samu leen yalla yalla amen bokku ne ci délégation yi batay délégation kokki info ñomit délégation bi xamna duñ ko mëna lim waye ñomit ñew nañu ci seen njit moy Amar Diagne Serigne Amar Diagne mo nek coordinateur bi momit ñewna fi ak délégation bi ñu andal indi fi ay teranga yu reuy ñomit ñi ngi leen di sant bu baaxa baaxa baax di leen gëreum ci délégation yi batay association ñeñu yi ñomit ñepp tew nañu fi ci seen jitt Al Hadji Khol Mbaw ñomit ñi ngi leen di sant bu baaxa baax di leen gëreum di sant bu baaxa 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 baax ko xamni xarit la mbokk la andando la lepp la wolere la ci ñun ndax it bi tuk ci ñun muy Ahmad Zahir Kay momit yalla yalla saxal teranga ci loxom wax deug yalla yonne na fi teranga ju reey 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 ñomit ñu koy ñaanal yalla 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 sam ko kon nak ñi ngi leen xamal monsieur le maire fondation bi Al Hadji Papa Diop mo ñuko joxone bo bu legui nak ñi nga cey ñot ñot waye dañ doon def étude du projet wax deug yalla ag na ci wër yele lolu nak donnelage la bo xamni bëgg nañu Seydou El Hadji Makhtar Fall yi gan yu tedd yi nga xamni dañuy wali siyan ci gamu gi suñu ñëwé ñu am fu leen dalal li nga xamni président de la république mu ngi koy defal keuru diiné yépp bëgg nañ mu defal ko keur Cheikh Al Hadji Makhtar Fall ndax mérité nako kon nak lolu donnelage la bo xamni ñi ngi la koy wax devant les autorités devant sous-préfet ak le chef de village monsieur le chef de village loli ñepp lu koy wax kenn ku ci nek buñu ci mëne dimbali te yalla tax ñu ci sakku dimbal projet bi dal ñu xamal set yi fi nek projet bi insha allah taala bëgg nañ ko démarrer ak suñu moyen amuñu doole nak waye nak ñu bax ñi fi tok yaakar na ni kenn ku ci nek rek su ci defé sa participation yaakar na ni kon fondation bobu dana wara mëna sori ndax li ñu koy defal diiné la li ñu koy defal mbokk la di ñu koy defal nit yalla la jar nako kon dal ci gattal lolu mom mo nek cadeau fondation bi ñi ngi sante bu baaxa baax di leen gëreum di ñaan yalla yalla ñu ko yag téwé bi jahi nabi mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيغي ييغتي سونو كادو كتر سيرن كوكي الحاج محمد خبان دوب نيو kilifa yi fekk yépp ku nekk turam ak santam di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay amaan mbégte loolu nekk taxawaat fii ci barab bu tedd bi jëlaat kàddu ci bis bu màgg bi ñi ngi nuyu monsieur le sous-préfet le représentant de son excellence le président de la république monsieur le préfet ñi ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay di nuyu sa adjoint di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di la sant bu baax nag sa taxawaay ak sa teewaay ndax
yow xam nga liñ la dénk xam nga administration biñ la dénk da nga wara administrer nit ñi mo tax bu ñu xewlé ku mën a doon nga wax sa yitte ñëwaat ak nga ak sa abjet ñëw toog kon loolu suñu mbégte la ñu ngi lay nuyu di la ziar di nga jotali suñu nuyoo nga jotali ñu ko le président de la république mu àgg ci ba ci membre gouvernement bépp ki turu sëriñ kooki alhaji mouhamadou xapaan jot di bëgal nuyoo monsieur le maire alhaji sele maysa ndiaye di ko nuyu di ko ziar di ko jox wàccuwaayam moom ak délégation bi mu àndal yëpp ku nekk turam ak santam kenn ku nekk mën nañ jaar si turam di délégation bi xam nañ leen ràññee nañ leen waaye détail bi moom ma teewul moo ko laajul ndax xaw a guddi buñ ci limee premier adjoint bi papa fii tudd nañ yeneen adjoint yi ki def yëpp ak adjoint yi ziar nañ leen ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di turu Serigne Kocki di beneen nuyoo nag ki waral jataay bi muy la xalif Serigne Mouhamad Fall ñu gën koo xam ci Baye Fall ñu ngi koy nuyu nuyoo ba gën a tëdd nuyoo ba gën a màgg ñu ngi ko koy jox di ko ziar di ko jot li ziar ak waa Kocki yëpp di ko tatagal di ko sant bu baax taxawaayam ak ni nga xam ne tey noonu la téye kilaafa gi nga xam ne kenn ku nekk xam na ne Baye Fall référence la ndax kilaafa gi ñu ko jox gi mu donn dafa war a uutu ki nga xam ne moom la doon ndax kenn ku ne xam ne suñu maam Makhtar Fall ku ko uutu te uutoo ko ci l'islam uutoo ko ci alquran uutoo ko ci julli uutoo ko ci jaamu yàlla kooku mënoo ko uut te yéen ñëpp seede ngeen ne moom mii uutu na ko ci loolu ndax amul benn itte lu dul jaamu yàlla ba ci ruxu bi la nekk génnul saa su ne ku ko soxla ci ruxu bi nga koy fekk ci guddu sam ci jàng alquran julli kon loolu dal la xel kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di sàkk ci yow ñaan nag nga ñaanal waa Kocki waaye nga ñaanal it sëriñ Kocki alhaji mouhamadou xapaan diop waaye nga ñaanal sëriñ Makhtar Naarloo mi nga xam ne tey mooy suñu sàkk ñun waa Kocki ñun ñëpp ndax buñ nee Kocki na alquran tey yàlla dogal na tey loolu ci loxoom la nekk kon fu ñu toog jataay war nañu sàkk ci moom ñu ñaanal ko ndax lii mu yor bu muccee ñun ñëpp ñu mucc ndax alquran mooy karaanga taw suuf bu ñu ko jàngul woon taxawuñ ko kon yàlla tukkal ak kon ñi nga xam ne ñoo tee alquran ba tax ñuy mën a dund ñu mën a noy ci jàmm ak salaam ndax lii ñu nekk lépp nekk jàmm ak salaam bay def cérémonie alquran moo ñu ko may bu dul woon alquran tey duñ fi toog di wax kon bu ñu toogee war nañu ñaaral ñooñ alquran ziar leen kon sëriñ bi sàkku nañ nga ñaaral alhaji Makhtar Naarloo moom ak ñu koy jàppale ci liggéey yëpp di nuyu nag say rak waaye di beneen nuyoo suñu bàjjan Daba Fall ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ko jox wàccuwaayam moom rek référence la tey bu ñu tuddee maam Makhtar Fall bu ñu jëloon modèle exemple tey ñu teg ko ci kaw tey ñu teg ko ci podium ne dañuy wane maam Makhtar Fall ki liggéeyam ak li mu fi bàyyi ak ñu jël modèle suñu bàjjan Daba Fall teg ko rek loolu rek doy na ne suñu maam Makhtar Fall kon nitu jàll la doon na liggéeyal suñu borom nitu alquran la ndax néew na jigéen ñu wat alquran waxuma nag bari nañ lax léegi macha allah waaye moom référence la modèle la ci soxna yëpp ñu war a roy ci moom kon buñ ko cité dañu bëgg ñëpp bàyyi xel la moom mii kat tey li ko may lii mu nekk bañ koy cité alquran moo ko may loolu di beneen nuyoo Mohamed Lamine Fall di ko nuyu di ko ziar di ko jox wàccuwaayam ci taxawaayam ndax ku ne xam ne liggéey bi ci loxoom la nekk ndax na xalif mi ngi ci ruxu bi waaye lépp ci loxoom la ko bàyyi mi ngi koy doxal ba tey dara tardiwul bu gis jataay bi ni mel yàññi ni xam ne lépp loxoom la kon sëriñ bi ñu ngi lay ziar di beneen nuyoo Sidna Alioune di ko nuyu di ko ziar ak Sidna Ismaël di toog ñëpp ak mu xarit Maodo Fall xam ne boo ko tuddee sama xel day dem ci sama nijaay Cheikh Omar Fall kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar ndax jataay bu ñu fi toogee war nañu fàttaliku jëmm jógi danaa ci ñëwaat waaye di beneen nuyoo nag
كم كو خامي تاي نتاي بي ليب موم موكو موم موي الانسبكتور الحاج ندغلو ني ني توك ام خام خام لول يارو لول واي دوندو اب طالب دي دوندو القران تاي جي موم رك دوينا اكزامبل ني واني كو ني كي ساتوب ما مختار فال نكنا ادمنستراسيون ليغي بو ريتريتي ñam do liggé non dañ ko def sëriñ defuñu ko collé mais sëriñ lañ ko def lolu xamna ci dara nak may gis ñu bari inspecteur yu bari woné xarit ñu dafa ngi ñu ko sama sëriñ la kon la tax ñoomi def ko seen sëriñ alquran la mi ngi ni nek inspecteur principal de classe exceptionnel waye teru ko wat alquran kon lolu référence la ci liggé seen mam Makhtar Fall kon alhaji ndaxe ñu ngi lay nuyu di len siar bu ñu tuddé tut ñu seub yépp ndax yow yalla dogal té seen yifi dox ya seen khalifa bu ñu tuddé tut nañ ñepp man na ngay sama xarit ba ñepp xam nga ndaxe sama xarit la mu nekk ku bax tay ku bëgg mama Makhtar Fall da nga ku ko bëgg nax wala nga bëgg ci mom dara jaaral ci mama Makhtar Fall bodi dara lo bëgg da nga am loolu sakkel la ma jox leen ko yeen mbolo bi ku bëggoon ñëwé dara tam teul boko soxla ta dara naxé ko maam Makhtar Fall bo plaajé bu doxlo kon sëriñ bi ñu ngi lay ziar di bëral nuyo le professeur sunu xarit appelo ñu ngi koy nuyu diko ziar am bitt loolu la tay téw fiñu jotaay bu mag bi ndax ëtt bi nga xamné sunu maam Makhtar Fall mom mo fakkon fi sanctifi don fi jang ak jangale lolou nak deppo la sunu mam Makhtar ndume beggon ba mi sanki dekk bi di kokki da ko sanctone du deewon ko Madinatul Munawwara don fi jang alquran di fi jangale mu nek pak bu sel ba tax nitu yalla yeb ni beggon pak bu sel ni ñew ne gis na pak bi ke pak bu sel la pak bu neexo jam yalla la ndax barke mi ngi fi lolou mo fi ni sunu mam Makhtar Fall mu ñew nak nek fi exemple sam fi dara tabax fi juma di fi jangale tay loolu mo fi ni njabotam way njabotam nit nek reference fi ci kokki ndax war na giñu joxoon sëriñ bi mu doon ko dund doon yaax ni ci l'islam bam fi joggé ñim fi bayyi loolu ci lañ nekkon ndax premier khalifa mu sëriñ cheikh tidiane fall ki loolu ci lañ nekkon ba joggé fi kon on référence la détaay mi da fay bax na buñu togué ñu fatlikou ñi nga xamné ño dem muy way daw li nak fi kat da nañ ko amna ak yeneen kilifa suñu baye sirigne ak yeneen kilifa yo xamné ci kër gi lañ bok na raan tok fi and ak ñun yor cadeau gi di wax ak ñun ana ñu ñom ñep dem nañ ana suñu baye cheikh tidiane dem na ana suñu baye suñu nida cheikh omar fall dem na la leen yobbu nak duñ fi baye de nañ ci dem bind ñun ñi tok fi xamne ku dem ko tit bis dañu ñoo nga dem nañu baye xel bu baaxa baax lool detaay bi kat buñu ko toge ñi waxtane tasoro japp parce que bis bi japp na rek bisu tasoro japp dañu daan def ay ñu def ko na lendemain waye ku gis secret yi nga xamne mo nek ci tasoro japp ak li gi suñu borom lim ñu ci baaxé ak julli gi nga xamne mom lañ ko amé ko na xamna suñu ma Makhtar Fall ko fonkon julli la kon ñun buñu toge ci bis bi suñu tam ci tasoro japp ci julli lañ ko raté xamna kat ay julli lañ kon julli mom lañ wara waxtane ci bis yi ñu bay ci xel buñ ne ay julli lañ dañu julli mo tax ñu ay julli buñ dul won julli kenn duñu wax ay julli lañ ta suñu borom kër ëllëgé yi limu ñëk réglé julli lay doon bu ñu xolé ci julli mu baax la ci def ñëpp mën na yëwël ci yërmane suñu borom mais julli mo bu baaxul da ñay tek nebe kon nañu gëna fonkat julli xam na suñu borom indi wuñu fi pour ñu fo dañu fi indi pour ñu jamm lool fora leer ndax kilifa yi fi tok di serigne mohammed fall responsabilité la ndax ñom ñepp da nga leen la ëlëk njabot gi leen top
ñu leen yar leen tarbi ëlëk lan leen defoon ak ñoom dañuñ ko laajte te ñoom xam nañ ko yaron ci waxna ko kullukum ra'in wa kullukum mas'ul 'an ra'yati ëlëk ay sam rek la leen laaj ku nekk la nga doon sam ñoom ñi top ak ñi wara jël tax do yeen ñi di leen wax wax ñu leen lañ wara dañu wara jëriñ ëlëk dañ leen laaj seen tax do leen wax lan ngeen ko jëriñ kon nañ bayyi xel loolu da xamne suñu borom lim ñu dik dañ bayyi xel lu leer na loolu sik wu am ci ne ëlëk dañ ci ko risque dañ tekk ndax li fiirne gi fi ci aduna rek suñu borom ne ñi liggé ëlëk dañ leen fay mais tay ji par exemple nga jël demal ci banque bi di CBAO da bi mu sepp sek dem bayyi fa nañ ma fay ta bayyi wo fa xalif kenn du la fay deureum dara kenn du la ko fay kon buñu bëggé ëlëk suñu borom fay ñu dañuy liggé fi ci aduna xamne fi nañ ñu fa indi pour ñu liggé indi woni fur ñu fo loolu dafa wara leer rawatina dëkk bi nga xamne dañ ko sañon ci alcorane kon ñun wa kokki dañu wara nekk référence ba képp ku ñu gis naw ñu xamne ñun képp ay doomi julli lañ waaye ki nga xamne mooy cheikh mokhtar lu mel yar na ñu teg nañ ci ñoom kon loolu dafa baax ñu di ko waxtaane ndax bis yu mel nii bis yu màgg la te nag buñ fi nekkee naan ay julli lañ da ku ne xam ne julli suñu borom da ko teg ci ay waxtu ñu war ko julli ci waxtu waaye julli moom am ay charte am ay farata am ay sunna am ay mustahabat yu ci nekk tey jii dañu war a yittewoo buñ jëloon fukki nit fi laaj leen lan mooy faraay bi salaat lan mooy farate julli ñaata la ñu bëri danañ ci lott ñu mel ne man te duñ ne ay julli lañ te faratay julli ku ko xamul naka koy jullee ku xamul sunna yi naka koy jullee ndax farata boo ko bàyyee si julli naka nga koy réparé ndax farata kenn du ko sujootal xam rek kenn du ko sujootal baaxal da ngay xam ne lan mooy farata boo ko bàyyee nga mën a indi nga mën a indiwaat beneen rakka door ko sujootal boo ko xamul boo jullee mën a bàyyi ko sa julli lay yàq lan mooy farata julli loolu tey ji bind la boo xam ne war nañ ko teg ndax bisi julli la kenn ku ne xam ne tey boo dee julli da ngay taxaw wala boo ko notee nga taxaw jàng fatiha nga kàbbar jàng fatiha tey ñu bari ndax xam nañ fatiha boobu lan la doon julli bu fekkente ne yow rek yaay julli am nu kenn imam yu baale wu la ndax boo ko bàyyee nan nga koy réparé ndax loolu farata la taxaw gi nga taxaw di ko jàng farata la sujjoot gi ngay sujjoot farata la waaye si ki ne dootu taxaw farata la te ñu bari dañuy maasale rek dem kon détail bi laaj ko dañ ciy sant bu baax nag ndax ñu ngi may soññi ne kàddu gi dafa xaw gudd waaye ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di beneen nuyoo nag suñu soxna yii fi toog nga xam ne tey lu fi baax ñoom la njaboot gi bu baaxee ñoom la ndax gooñ ñi talatuñ dara ñu ngi daw dépense ñu ngi daw guddi ak bëccëg bu xale yi yaroo wala ñu jàng yéen la kon na ngeen ci gën a taxaw bu baax góorgóorlu ci yar xale yi jàngal leen dana alquran jug si ñoom wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنا بل نريد زيارة دل البال حق دل البال دنان بل يلا مجيقون نجيقل بولم جريت دنان تبارك الله جوتاي بي يلا بم نكسم جنو جوتاي يلا نكو جوتاي أي أدري باري باري تبارك الله ni fasiyé tambal ci bismillahir rahmanir rahim agal ci alhamdulillahi rabbil alamin fa tawarakallah ci dugul kilifa yi da doon xaar kilifa gi as al khalif tawarakallah muhammad fall ñu gën koo xam ci baay fa tawarakallah ak sina fakk fi jotaay mboolam yëpp fakk fi ñi nga xam ne ñu kilifa yi kon waxtu bi gën a jublu ci ñu jox ak ustaz par fall mu ubbi alquran tabaraka li sëkk ci kër gi tabaraka allah moo doon waxtaanle kon pa rasulallah la ilaha illallah